ibradul barid min Omar ibn Abdul Aziz ca la bokk. Omar ibn Abdul Aziz daan na yónnee al barid yónnee nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci asaar yi la bokk. taarix ibnu Azakir indi na as-San'aani moom itamit nee na ziyaara ji tukki na dem ziyaara ji yonent bi moom San'aani tukki na dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. taarixu ibnu Asakir moom itam ca 9e ba ci 5e page bi ci bi muy tarjama Abu Usman as-Sabuni moom itam daf doon aji ak itam pour ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon wi la faatoo. gis nga ahadis yi ñu ngi noonu boo boolee turux yëpp wér na asaar yi ñu ngi noonu léegi ñu dem ci alquranul karim moom lan la ci wax. xalifa dama ne la yoon wi nga jaar du noonu gis nga maslak bi du maslak bu ñuy jaar pour naqli ijmaa wala boog naqli ittifaaqu li nga xam ne moom mooy madahibul arbaa yi est-ce que yow xam nga ne Ibn Rushd di aalim kabir mais ànd ak loolu fi mu toll nii ittifaaqat xam nga ittifaaq it nañ ko xàjjalee ci ñenn ñi ittifaaq bokkul ak ijmaa kooku beneen mbir la ijmaa mooy boroom xam-xam yi umma bi yépp ci usur yu wuute dëppoo ci ab masala donte am nañu dañuy wax ittifaaq namu ci ijmaa nga xam ne kalimataani mutaraadifataani indahum mais li ma bëgg a wax mooy gis nga Ibn Rushd ci bidaaya moom bu nee ittifaaq ñaar lim ci namu mooy loolu mooy ittifaaqul a'imma al arbaa aw al madahib al arbaa gis nga ittifaaqam yooyu pour nga xam ne xikaaya ittifaaq du lu yomb maam yow da ngay ñëw rek ne ma fulaan mi ab Shaafi'i la fulaan mais nangam ñoom ñoo kon abadan affaire bi du noonu. waa léegi San'aani wéral ko Saxaawi wéral ko Zahabi wéral ko te ñoom déggal liñ ko wérale ñoom ñoo la gën a xam xadis d'accord naa yow nga ne man d'accorduma ak Zahabi loolu am nga ci droit mais soo d'accordul ak Zahabi itam nga nangu ne Zahabi moo la gën a xam xadis comme nii ngeen di def nii di tiitaru naan ñun xadis la ñu gëstu tus ngeen gëstuwul parce que bu ngeen gëstu woon ci xadis Zahabi du boole ay lu mat fukki xadis ak juróom-benn mu boole leen ne wér na yow nga taxaw fii naan wérul yaay kan nga wax nga naan Ibnu Taymiya nee na yooyu kenn du ci sukkandiku Ibnu Taymiya moom bu ma wax ay waxam ndax Ibnu Taymiya dafa araamal ziyaara yonent bi moo tax moom ziyaara yonent bi la araamal même ku nee na waa Madina sax duñ ziyaara yonent bi kooku moom bu ñuy wax ay wax mbiru yonent bi moom waruñoo tudd sax Ibnu Taymiya parce que dafa araamal ziyaara yonent bi te loolu borom xam-xam yépp moom dong moo ci wax loolu te loolu mi ngi ci Majmu'ul Fatawa jox naa la page yi léegi ci alquran laa bëgg a indi balaa débat bee jeex waaw waaye sax ñàkk a d'accord ak Zahabi ak ñoom Saxaawi même loolu kon neel d'accord ak Saxaawi encore neel d'accord ak Ibnu Hajar ndax Ibnu Hajar saxal na ko neel d'accord ak San'aani itam loolu la wax te loolu Ibnu Taymiya wax ne mawdu loolu San'aani nee na du dëgg loolu San'aani nee na du dëgg c'est que Ibnu Taymiya borom xam-xam yépp dañoo wuuteeg moom ci loolu moom dong moo wéeteeg moom fee nekk foofu di cëpp-cëpp waaw léegi nag yow bu la neexee nga dem féeteeg Ibnu Taymiya waaye daal na nga xam ne Ibnu Taymiya moom day tere ku ziyaara ji yonent bi ca bàmmeelam ba loolu daf koy tere même nee na ziyaara yonent bi ziyaara waa Baqiya am na njëriñ ziyaara waa Uhud am na njëriñ waaye nee na ziyaara yonent bi amulul njëriñ yonent bi amulul njëriñ kii ziyaara yonent bi ndax nit dana wax loolu ci yonent bi ba noppi nga taxaw fii di ma wax ay waxam du ma ko dégg ku am jullit bu am sell teetim du ko dégg koo xam ne da ngay naqu nabi sallallahu alayhi wa sallam kooku say wax ci diina taxawul parce que Ibnu Taymiya lan moo lay xamal ne moom lim wax ne ziyaara yonent boobu muy dàq li lay xamal ne moom dàq gi gëmu ko te dëgguwul ci moom mooy moom saxal na ci Majmu'ul Fatawa qissatul utbi bi moom saxal na ko ci Majmu'ul Fatawa nettali xissa bi ba pare dàq ko waxul ne daif la waxul ne mawdu la mais bi mu ko nettalee ba noppi dafa wax ne waa ji li tax yonent bi feeñu utbi ni ka demal wax arabi bi ne ka yàlla jéggal na la nee na waaja dafa néew maanaam pas-pasam moo néew yonent bi doon maanaam ñuy bañ pas-pasam yëx nee na moo tax yonent bi feeñu ko mais dàqul wax ji te maanaam arabi bi dafa ñëw ci xabru yonent bi fekk kii toog fekk utbi nekk fa nee na bi mu ñëwee mu jàng aaya bii ak alquran nga xam ne mooy daganal ziyaara ji yonent bi mooy walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima waaw yàlla nee na bu doon ñoom ba ñu tooñee seen bopp dañoo ñëw fi yow yonent bi mais ku bëgg a dem ci yonent bi fan ngay dem jaa'uuka da ngay toog sa kër jaa'uuka kay fokk nga dugg avion dem bu dee Sénégal nga nekk
fastaghfarullaha ñu sàkku njéggal ci yàlla wastaghfara lahum rasul yonente bee tam sàkkal leen njéggal nee na la wajadullaha tawwaban rahima loolu arabi bi ne wax jituka mustaghfiran li zanbi mustashfian bika ñëw naa ci yow ngir nga sàkkul ma ci yàlla mu jéggal ma sama bàkkaar ñëw naa ci yow ngir di sàkku ci yow nga ramm ma bi mu paree mu way ñaari bayt yii yaa xayra man dufinat bilqaaci azumuhu fa taaba min tibihinna alqaacu wal akamu nafsi alfidaau li qabrin anta saakinuhu fiihi alafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu qissatu utbi bi ibnu taymiya saxal na ko naka la ko mën a saxale te léegi arabi boobu ñëw foofu ibnu taymiya xam ne ne arabi ca àll ba la jóge ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ka lii lan moo tax arabi bi jóge ca àll ba ñëw wax lii yonent bi te ibnu taymiya waxul bindul ne arabi bi daa juum waru woon a ñëw waxul loolu de waaye moom dafa wax ne rek pas-pasam dafa amul doole moo tax yonent bi feeñu utbi arabi bi muy ñibbi ci la yonent bi feeñu utbi ne ko waxal arabi bi ne ko yàlla jéggal na ko kon qissa boobu ci ñi ko njëkk a saxal ibnu taymiya la moo nekk ca bopp ba kon bu taxawaatee di terewaat kuy ziyaara yonent bi kenn du ko gëm ndax léegi nan la mën a maye arabi bi mu jóge ca àll ba ñëw ziyaara yonent bi jàng fa aaya bi way fa bayit yi ba yonent bi feeñu al utbi mu may arabi bi def loolu ba pare di xañ waa Madina ak yeneen jullit ñi pour ñu ziyaara yonent bi loolu mënta nekk waaye loolu ñi ko saxal ci mufassiruna yi laa lay limal ñi nga xam ne dañoo sukkandiku ci aaya bi ne ziyaara yonent bi jaadu na ci mufassiruna yi ñii laa lay limal maa ngi koy def ci beneen son. allo salaamaaleykum xalifa gis nga li ngay def nii du jariñ gis nga ñun ci xam-xam bi lañ nekk di ci yëngu guddeeg bëccëg xam-xamu xadis moo ma indi fii Arabie Saoudite su ma fi jógee rek mooy noppi naa ci liggéey boobee gis nga loolu du jariñ xadis yi awalan mutaaba ak shahid jàng nañ ko mais mutaaba ak shahid awalan pour nga xam maam bu fekkee xadis bi Ibnu Abbas moo soloo xadis bee xadis bële Ibnu Omar soloo ko kooku mutaaba mënu fa am gis nga mutaaba fan lay am mooy su fekkente ne maam turuq yi ñëw ci benn turuq yi ñëw te concerné xadisu Ibnu Omar ñoom mën nañoo jàppalante masalan xadisu Ibnu Omar bii turuq yi ñëw mutaaba day ca am ñoom mën nañoo jàppalante pour lan pour dëgëral xadis bi askanale ko ci Ibnu Omar. ñi ko saxal ci mufassiruna yi ñii lañ al-Qurtubi saxal na ko Saalibi saxal na ko Ibnu Kasir saxal na ko an-Nasafi saxal na ko al-Kamal ibnul Hammam saxal na ko Shurat saxal na ko buñ demee ci moo kooku ci fuqahaa yi la ah buñ ci fuqahaa la Hanafiya al-Kamal ibnu Hammam ak Shuran Balali buñ demee ci fuqahaa Maliki yi ñoom itam saxal nañ qissa boobu pour wan la ne dem ziyaara ji yonent bi wax ko aaya boobu wax ko aaya boobu lu ñu yoonal la lu jaadu la alqaadi Iyaad wax na ko Shihab alqaraafi wax na ko ci az-Zakhira az-Zarqaani wax na ko alqastalaani wax na ko ci almawaahibu laduniya suñ demee ci mazhabu Shaafi'i cheikhu Shaafi'iya wax na ko mooy Abu Mansour as-Sabbagh al-Bayhaqi wax na ko al imam an-Nawawi wax na ko Abu Tayyib wax na ko as-Subki wax na ko Ibnul Mulaqin wax na ko as-Suyuti wax na ko Ibnu Hajar wax na ko al-Hasni wax na ko al-Jaawi wax na ko suñ demee ci Xanaabila yi Ibnu Aqil wax na ko Abdul Qadir al-Jaylaani wax na ko mooy sëriñu Ibnu Taymiya nag ma wax leen ko tey Ibnu Taymiya Qadir la danaa indi silsila bu ëllëgee Ibnul Jawzi wax na ko Ibnu Qudaama al-Maqdisi wax na ko Abu Abdullahi Muhammad wax na ko Ibnu Muflih wax na ko Ibnu Muflih Ibnu Taymiya yàgg na koo tagg al-Bahuti wax na ko encore buñ demee ci mu'arriquuna yi Ibnul Asir wax na ko kon li nga waxoon ne Ibnul Asir dafay dàq loolu ay fen la waxoo dëgg Ibnu Xalkaan wax na ko Ibnu Kasir wax na ko ci al-Bidaayatu wan Nihaaya ñii ñëpp saxal nañ qissa boobu qissa Utbi bi te saxal qissa bi mooy saxal jóge ca àll ba ñëw ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Taymiya ak Ibnu Hajar bokkuñ jamono de xalifa wax jooju xoolaal ko Ibnu Taymiya ak Ibnu Hajar bokkuñ jamono abadan. gis nga yi ngay wax fii ay waddaa ak daif ji de yëpp ay conneries la rek parce que man li Zahabi wax laa gën a gëm li ngay wax yow yaa ngi dégg al-Hafiz Ibnu Hajar dafa wax ci al-Talxiis ci Abu Hatim mi nga xam ne dafa nekk ci sanadu Ibnu Umar bi bi ñu wax ne majhul la Hafiz dafa wax ne majhulul adalati la mu ne walakinna Muusa qad taabaahu Maslamatu al-Juhani Ibnu Hajar ci boppam moo wax ni majhul boobu
ni ñu koy waxeeti maa qad taabaahu maslama al-Juhani moom moo indi mutaabaa bi man indiwuma mutaabaa bi damaa liirul nas bi parce que su ma bëggee liir nas bi wax wolof bi dafay yàgg mais Ibnu Hajar moo fi indi mutaabaa bi léegi da ngay dem nga diingati Ibnu Hajar te yow yaag Ibnu Hajar kenn du leen tëkkale ci ilmul hadis loolu na la leer mais ngeen naan wadda parce que yéen da ngeen a nax seen bopp tuuti ci wàllu kii da ngeen nekk fii naan ñun dañoo jàng hadis dañoo xam hadis bii kazaab la bii kii la bii kaa la te yow hadis bi nu mu la jëriñee rek ngay xool kon daal gars yi mbokk yi débat baa ngi noonu ba léegi waa ji waxu fi lenn indiwu fi benn hadis nag bi nee na damay tere ku ziyaare ji bàmmeel yonent bi fa zuuruha la wax kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuuruha maa leen tere woon ngeen ziyaare ji bàmmeel dem leen ngeen ziyaare ko fa zuuruha la wax fa zuuruha bu fekkee bàmmeel daf maa sori bu ma ko bëggee ziyaare li yonent bi wax nu may def pour dem fa zuuruha tegtal baa ngi noonu yonent bi moo digle ziyaare bàmmeel bu mu mën a doon waaw moo digle ziyaare bàmmeel bu mu mën a doon fa zuuruha la wax fa zuuruha jeex na léegi point boobu nañ ci centraliser wu jeexal débat bi mooy ñu traité kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuuruha adilla yaa ngi noonu kum doyul dara doot la doy adilla yi kum doyul dara doot la doy léegi ci hadis boobu fi laay mujjee dootuma ci génnati di sori li ma fii tiim fii ci ay boroomi xam-xam yu ci wax fi mu toll nii téere yi ma yoroon yëpp ub naa leen teg leen fële parce que ñoom ñëpp wax ji jenn la léegi li am solo rek mooy ñu delluwaat ci kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuruha yonent bi li mu wax ci bàmmeel mooy fa zuruha loolu la yonent bi wax fa zuruha nag xam nga gaañi laatu shaddu rihaal lañ bëggoon a sukkandiku pour dàq ko laatu shaddu rihaal moom ba ma ko leeralee kenn ñëmeetu ko tudd di ci sukkandiku di tere ziyaare bàmmeel boobu moom dootuñu ko wax léegi xama ci ban baat lañ bëgg a jàpp baatu fa zuruha bi yonent bi ne dem leen ziyaare bàmmeel ñu ne yonent bi ne bi mu ne fa zuuruha bàmmeel bu jege la ci jublu wallahi dañuy fen yonent bi fa zuuruha rek la wax waxul fa zuuruha ida kaanat qariba waxul laata zuuruha ida kaanat baida loolu yëpp waxu ko ci fa zuuruha la wax dem leen ziyaara ko yonent bi moo ne ziyaara leen bàmmeel su dee bàmmeel bi dafa jege da ngay sol sa daal rek nga dem su fekkee dafa sori da ngay dugg oto nga dem su ko oto mënu la dox da ngay dugg avion nga dem ndax yonent bi dafa ne fa zuuruha dem leen ziyaare ko léegi dalil la ma doon laaj dalil bu set wecc ngi noonu mooy yonent bi digle na ñu ziyaare ji bàmmeel léegi hadis boobu daal fi mu toll nii dootuma wax ak yow ci passé yëpp parce que yooyu leer na naa ñi ci hadis bii rek laay bëgg a wax ak yow nga leeralal ma hadis bii daal laa bëgg nga leeralal ma ci des na bi ci des mooy imam Bukhari ci boppam dafa wax ne sannaftu taarix fil madina inda qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax nee na ci dafa dem ba ca xabru yonente imam Bukhari ku ne xam na fa mu dëkk dafa dem ba ca xabru yonente fa la defee ab taarix fa la bind kitaabu taarixam boobu mu wax sannaftu taarix fil madina inda qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam su araamoon imam Bukhari du ko def comme li ma doon wax léegi rek ca Shahr ibn Hawshab ñi fi indi ñëpp ne jam nañ Shahr boo leen takkoon daf leen wenn say Bukhari moo leen ëpp poids Bukhari dafa tawfiq Shahr ibn Hawshab waaw kon boobu moom itam leer na beneen bi ci des yonent bi wax na ci hadis bu wér ne yonente yàlla Isa bu wàccee nee na bu ñëwee sama bàmmeel su waxee ma wuyu ko maanaam yonente yàlla Isa ci boppam day ñëw ci bàmmeel yonent bi wala bu doon ak ñëwam bàmmeel yonent bi dem fa dafa xaraam kon bu boobaa imaam yonent bi du wax ne bu ñëwee su ma wooyee ma wuyu ko maanaam su waxee ak man ma tontu ko yonent bi moo wax loolu ci hadis bu wér cëng kon dèjà geneen ñëw a ngi noonu adilla yi moom du jeex dafa bari goo xam ne ba léegi maa ngi tegaat ci sa kanam rek fa zuuruha waa ji mi ngi bëgg débat bi jeex waaye débat bi waru la mën a jeex te yow tontuwoo ci baatu fa zuuruha lu muy tekki gis nga Xalifa Mbuub